Zaro na ñang naa def ñang baalo naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm surtout Alburi ñang naka yi tey naka njaboot gi baa kenn wëppul ma yow am nga 2 minutes sata Arona am nga yee lay aji merci beaucoup Arona mbaa du yow da ngaa bokk ci sénégalais yi nga xam ne dañ leen naan ne yaay cere ji neex na rek ñu ne tànk lañ ko bombe wala ñi nga xam dañ naan leen na fi neexee ñu ne na fi dàqe juum nga ay waay Arona daal moo neex Arona sa sotti bu mujj bii boog li ma doota dégg ci réseaux sociaux yi ci benn geste robb la nga koy wax j'espère que waa Pastef yónniwuñu la waxloo wuñu la yëgoowu leen te ànduñu ci li nga wax danga wax ñaari wax yu garaaw yoo xam ne man bu ma leeree na ci Pastef la jóge rek nga véhiculer leen ko mooy Pastef trahir nañu ñun peuple sénégalais xam na onzièmement mooy Zaro na ñang danga ñoo bëgg a gëmloo ne état wu Sénégal kat fii ak 2029 dañoo war a bàyyi sàcc yi ak ñi nga xam ñoo tegoon du tort au peuple sénégalais te dem dàq ji lii di développement maanaam daal maa dégg nga naan au lieu ñu nekk topp Macky Sall di ci dàq ji koo xam ne mënoo ko doo ko jot loolu nga wax wallaay Washington buus mazoro yaa ko may dégg nga ne nan dem ci lekk ak naan ak nangam ak nangam dund gu cher geeg ñoomin seen quelle impertinence Arona nag wax dëgg yàlla cette fois ci moom bett nga parce que man pour man li ngay yoroon ci xam-xam lépp sa vision romb na fii Arona dama lay poser 2 questions mooy Macky Sall ñun buñ ko dee topp ñan ñoo koy topp buñ ko dee dàq ji ñan ñoo koy dàq ji buñ ko dee jàpp ñan ñoo koy jàpp buñ ko dee daan ñan ñoo koy daan wàllum lekk gi ñan ñoo ko yor wàllum dund gu cher gi ñan ñoo ko war régler nguur gi lan ak lan la mettre en place pour nguur dund gu cher geeg dundinu askan bi ñoŋ ak ñoomin seen Arona ministère de la justice lan mooy liggéeyam ci réew mi xanaa du wàññi dund gu cher de moom du wàññi ceeb du wàññi dawlin du wàññi courant du wàññi ndox lum fi am comme liggéey du lenn lu dul rendre justice kon fii ak 2029 bu fekkee ne jàpp nga ne ministère de la justice topp ci ginnaaw ñiy sàcc ginnaaw rek sàcc petax moo gën a urgent que mu toppal ñu ñoom Farba Ngom ak Macky Sall ak ñoom Mame Mbaye Niang consort googu nga xam ne sii nii ñoom ñooy les vrais nervis les vrais criminels de ce pays kon ça veut dire que yow xamoo dara ci li ngay wax donc fii ak 2029 du mën a benn yoon nguur gi nañ bàyyi Macky Sall mi ñuy dàq ndax duñ ko jot damay encourager ñi yor wàllum justice ñu yor enquête yeeg ñi nga xam ne si ñoo xam lu yoon ci réew mi ñu def tout leur possible et même l'impossible pour askanu Sénégal ndax ñun de liggéeyal ñu yam rek ci dañuy jox ñuy lekk ka naanaa mais dafa yam teg aussi ci fexe bañ am sécurité am kaaraange te Macky Sall bu rëccee ci lii mu def Jomaay mën na ko def te Jomaay bu ko naree def mënee def ñun nekkuñu ba léegi en sécurité nekkuñu ba léegi ci kaaraange xam la donc I exhort you to use your mind avant de véhiculer yenn wax yi wala sax ñuy dëkkal ne waa Pastef parce que man li ma njëkk xalaat mooy kii kat ni muy waxee est-ce que waa Pastef ko yónni wala gouvernement bee ko yónni
pour ñu préparer ñu ñun suñ bopp yi pour au cas où buñ ne Macky Sall kat toppatuñ ko wala mënatuñ koo topp wala mun ki ñu dàq mun ñu koo jot nañ concentré wu ci liggéey bi pour préparer suñu xalaat mais xam gi ma xam Pastef ak seen leader Ousmane Sonko lii du ay waxam lii du programme am lii bokku ci li muy café sax muy génn mu koy jéem a xamal askan bi kon attention xam nañ bu fekkee yow xamoo ñun xam nañ ñi war a topp Macky Sall ak ñaata temps lañ am ak lan lañ am les moyens yi am pour topp ko dégg nga la deuxièmement chose toujours sur cette question de Macky Sall da nga ne CPI pendant que yeneen dëkk nga gis un président rey plus de 3000 personnes ñii 4000 ñii des milliers de personnes est-ce que CPI googu dina fi bàyyi ñooñu dem di toppi Macky Sall ma ne la ba léegi amoo xel you don't use your brain vous n'utilisez pas votre cerveau avant de parler vous devez respecter les Sénégalais et savoir que ñi ngeen di waxal dañuy boroomi xel tey interpréter te gënoon ëppoo leen xam gënoo leen xam li nga xam si moo xew ci àdduna bi anecdote bu ndaw boo xam ne mooy tëj sa làmmiñ ci côté boobu te nga génn ci caaxaan yi nga nekk mooy pendant que dossier wu Aziz Dabala ak ay meurtre yi amoon ci réew mi yëpp nekkoon fi man mii maa dem tribunal ñuy àtte nit koo xam ne moom ak ñoo taxaw pendant presque 2 heures di àtte ñoo xam ne danga maa saagawuma la taxaw fa pendant 30 minutes di àtte ñoo xam ne si dañ ne kët dañ leen a joxoon charge xaw ma lan suuf ñu dem sàcc ko charge sareetu xaw ma lan bu def ay kii ay suuf kuy mooy ñi yor ay suuf ñu jox ko mu chargé affaire kii ferraille la xaw ma ci sareetam kooku ñu indi ko fi di ko àtte mu naan man kat dañ maa jox rek fii laa ko dugal fee laa ko yóbbu kii moom ko yóbbuloo nangam lii lañ ma fay ma ne ki fi mën a bàyyi dossier ay meurtre ak i crime ñu baleen ci dëkk bi ñuy taxawaalu mu dem di àtte ñu sàcc ginaar ak sàcc petax ak ñu këf perruque kon CPI war na fee mën a romb ñii sàcc ñi rey ay 50,000 personnes bu seen dossier jotagul mu àtte kii rey 86 personnes mën a nga génn sa caaxaan yi nga nekk te xam ne CPI dossier yëpp ñoo yem ci moom quand il s'agit de personnes bu teg tort ay askanam ni ngay duggee ci tribunal ñuy attendoo 8 heures ba 8h30 ñuy attendoo ki rey nit ak ki nga xam ne si daa saaga wu jëm ñoon nga ko mën a fekkee CPI ñuy topp Macky Sall di topp mi rey 86 personnes di topp président bi rey 1 million de personnes di topp président bi rey une seule personne donc li ngay wax moo teguwul te gëm naa ne Pastef wax lawuñ la ko gëm naa ne Pastef ñamuwuñoo trahir askan bi à ce point et je pense que sax dañoo war a gësam CPI teg dara sur la table teg benn dóor loxo sur la table ne leen kët réagissez parce que kii cause na du tort à sunu réew ñu nekk fii ñu secoué leen ñu toppal ñu ñii nga xam ne si ni ñoo doon sàcc alalu askan bi ndax biñ leen demee législative nit ñi dañoo voté pour ñu tëjal ñu leen pour ñu nangu xaalis yi pour ñu teg leen ci yoon et par-dessus tout suñu loi d'amnistie bi nañ ko daj ji teg nee ñu moom lañ bëgg ñu topp ñii daan rey suñu 86 personnes yi xamaguñ ko ak lu tax ñu rey leen ak kan moo joxe ordre ñu rey leen loi d'amnistie bi na tëb te ngeen bàyyi caaxaan yi ngeen bëgg a dugal suñu bopp duñ ko nangu wallaay Achim duñ ko nangu un point c'est tout wasalaamaaleykum wa rahmatullah